asalaamaaleykum chers téléspectateurs di safoo di seetaan seen télévision Jama TV ñu ngi leen di nuyuwaat encore une fois di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay nuyu kilifa diine ak kilifa aada ak képp koo xamante ne nee naa saa bu émission bi jotee yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan mi seen émission Mayna Show boobu ba léegi nag ku ne xam ne ne gisoo leen ma parce que dafa am loo xamante ne dafa dal sénégalais yëpp muy li nga xamante ne muy accident bu métti bi fi am ñuy jaale ñëpp ñi nga xamante ne génn nañ si àdduna ñu koy jaale seen mbokk ñaan yàlla na fi jàmm ndaxte lu mel nii wax dëgg yàlla nekkul lu ñuy souhaité mais suñu borom rek moom ay nogalam di ko def donc dañuy ñaanal ñëpp rek yal na leen yàlla xare àjjana fi ñu dem gënal leen fi ñu jógee ñu jaale ko seeni mbokk yëpp masawu leen bu baax a baax di wax aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo si nekk hôpital si ñoom yàlla saafara dimbal leen ba ñu jóg delluwaat seen kanamu njaboot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma ko waxee toujours nee naa saa su ma tàmbalee dama fàtte ñi nga xamante ne ñoom ñoo ngànk réew mi ma ngi nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy suñu maire bi suñu maire bu baax boobu Abdoul Aziz Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar di ko jox wàcc waayam di ñaan yàlla woy fal yéen bi dëgëral cër yi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa maire bu mel ni moom mësuñu ko am wax dëgg yàlla toujours dama leen koy wax nee naa leen dañu war a jàpp si liggéey bi su ko defee mu daal di gën a mën a yomb daal di gën a mën a yemb ndax xam nga ne lépp wakaam la te wakaam la bëgg defar kon nag ñun ñoo ko war a jàppale ba tax mu daal di réaliser li nga xamante ne bëgg na ko fii macha allah dañ koy ñaanal bu baax a baax yàlla na eggaleeg sagoom nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy jaraafu Cap Vert ak jaraafu Sundooy ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm mooy ko gudd fan gu ànd ak wér si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saa su nekk rek saa bu émission bi commencé dafa am ñoo xamante ne dañoo nekk si hôpitaux yi ñaanal ñoom ñëpp yàlla fëgg seen bopp ba ñu daal delluwaat seen kanamu njaboot ñaanal aussi ñi nga xamante ne ñoo jiitu yàlla yërëm leen xëy leen àjjana ñu nekk si prison yi aussi suñu borom génnee leen ba ñu delluwaat seen fi si li ñu nekkoon si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne nag émission bi saa bu daan commencé da daan xaw a jax mais comme ni ma leen ko waxee rek semaine bi moom dañ koy daal di digal nànk ba semaine prochaine ba lundi incha allah ñu daal di koy defaat tey nag li tax ma ñëw def émission bi leen di kese la mooy dafa am loo xamante ne dañ ko sumbandoo mu nekk benn tournoi boo xamante dañ ko sumbandoo ñu naa ko waa ànd taxaw wakaam bu cité avion ñu ànd si tonton Ablaye Ndiaye ak ñoom Baye Serigne ñoom ñëpp ñu ànd si donc loolu nag moo tax tey il faut ñu def émission bi comme ñoo ko sumbandoo ñoo ko soomindoo faa ñu naandoo ko te dañoo yegg si li nga xamante ne moom mooy cëppandaw gi mais balaa ñu siy dem dañu daal dem régi léegi ku ne xam ne émission bi ni mu daan demee ma dem jëli El Hadj Diouf ñu daal di ñëwaat léegi rek ñu daal di présenté wu def li nga xamante ne mooy waxtaan bi ay ca bu baaxee régi nga jox ma El Hadj Diouf bi jafe na li may wax ku ko nar a wax woon na ding fi toog suba problème yi ma nar a waxtaane lar naa ko dee jafe na li may wax ku ko nar a wax ñëpp nañu daw bala fi nga wéyat ak sa problème mu àdduna jañ naa bul daw lal ma ñii bañ fi ne képp léegi loolu yàgg naa te musuñu seetaan ku leen ñee ak ku leen xeeb ku leen xamal ak ku leen taalali baaraam teel bul bàyyi oh yow loolu daal lañu may wax ma ne jamono la wala wërsëg la mu may firnde daal ñi bitim réew lu metti la kenn yoru fi lu dul jeex sutura rekk moo fi ne yàlla ci jàpp jeex naa ma loolu des ma leen des mu yàlla sàkk may dem wuti jeex nara wax war na duñ fi toog ba suba lii ma bëgg waxtaane moom daal leer naa ko ne man ka may gis ak ki may seen ka may tajeel ak ka may seetu am
nañu problème yoo xam ne daal duñ ko waxu ne yow xoolal fii moom maa ngay jooy yow xoolal kee moom maa ngay jéem moo xam seddaay la wala feebar la mu may firnde daal Aïcha mu ngi noonu kooku nekkoon El Hadj Diouf nee naa moom lu mu yëkki lu ne rek dafa am solo ndax ay problème macha allah boo ko dégloo rek di nga dégg dëgg si yëpp nag loo xamante ne way na ko rek boo ko dégloo di nga dégg li nga xamante ne moom moo fi am lépp daana ko way na ko moom dañ koy ñaan baax a baax baat bi gën a wér di ñaan yàlla aussi jafe-jafe yi nga xamante ne nit ñi nekk nañ ko yàlla na ko suñu borom teggi si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma leen ko waxee woon léegi nee naa leen tey émission bi dafa spécial parce que dañ fa indi le spécial macha allah dama fi feggoog ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ànd taxawu Wakaam bu cité avion tonton Ablaye Ndiaye def li nga xamante ne moom mooy créer tournoi yuy boole parce que comme ni ñu koy waxee nee nañ football lu jëm si ay culture lépp si boole la bokk donc comme joué nañ ko si jàmm commencé ko si bismillah nar ko terminé yàlla nañ ko terminé si alhamdulilah rabil alamin di ñaan yàlla aussi yàlla des si jàmm ndox bu sedd guy donc damay daal di bàyyi kenn si ñoom parce que dama fee dalal ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a finaalu ñaari équipe yu gën a ngand si Wakaam baaki yéen bi ñii di dem ay nawetaan yëpp ñu leen dàq foofal fu leen laa ko teg donc dama leen di nuyu ñoom ñëpp tam parce que ñu ngi toog di ñu suivre actuellement ñu nuyu aussi suñu mbokk internet ñoom tam di leen jaajëfal bu baax a baax damay daal di bàyyi parce que dafa am loo xamante ne ñun dañ koo tàmm ndax kuy mag rek dañ lay daal di jox cër ba donc ki nga xamante ne tey ji moom mooy suñu mag si plateau bi dañ koy bàyyi ñu gën ko xam si Pape Babou Diagne ki nga xamante ne dafa sës monsieur le maire rëkk te du ko rëkk macha allah dañ koy nuyu baax a baax jox ko wàcc waayam bàyyi ko mu néew téléspectateur u Jama TV seetaan Raoul nuyu nañ la nga jàkkaarloo ak sa caméra. maa ngi lay fay di kontaan bu baax si invitation bi. di remercier waa Jama TV bu baax a baax. di nuyu Wakaam gëpp. di masawu aussi ñi nga xamante ne ni accident bi bëtt de mu ñaay ma koy jaal ñi nga xamante ne perte nañ si ay parents. ñi nga xamante ne ñu ngi tëdd ci lalu hôpital yi may ñaan yàlla fëgg seen bopp. amiin yaa rabbi. di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa feggool si wet gi. rawatina suma maire. Abdoul Aziz Gueye. ma du ma toog ci palaat. te doo ko tudd te du ma ko nuyu. di nuyu Wakaam gëpp. kilifa diine kilifa aada. bàyyiwuma kenn daal. dëgg la bàyyi rek dama koo xaw a fàtte. macha allah foofu laay nuyu doore nuyu di nuyu aussi suma grand laay. moom mi nga xamante ne. moom ma boole ñii. dëgg la grand laay Ndiaye. dëgg laay Ndiaye grand bu baax. dëgg la boo xamante ne aussi
lépp luy développé Wakaam rek moom mu ngi ci dëgg la yu fees yi du ñu yëngatu dëgg la dëgg la lépp lu muy def si suuf la koy defee dëgg la dëgg la donc mooy loolu macha allah intérêt Wakaam jariñu Wakaam macha allah pour l'instant loolu laa si sànni ci nuyoo bi macha allah ma am mbégte bu baax a baax dalal la fii si plateau bi daal di feggu si beneen côté bi ndax nee naa la ñi nga xamante ne ñoo nar a finaalu ñoom ñooy staru plateau bi tey man duma fa dara ñoom ñooy star ñoom laa joxe ñu nuyoo lu leen neex ñu def ba après man door a ñëw si ñi nga xamante ne ñoom ñoo ngànk mbir mi ayca ma bàyyi ki nga xamante ne moom mooy sama joueur moom mi nga xamante ne moom moo finaalu moo ko waa mbaar mi nuyu naa la bu baax a baax. asalaamaaleykum maa ngi nuyu soxna si nuyu waa plateau bi yëpp. di nuyu waa téléspectateur Jama TV Jama TV. di nuyu waa Wakaam yëpp. macha allah moom xam naa ne mënul wax moom dafa mel ni baba la gën a bëre ndax ñu ngi day na waar mi ngi noonu donc dama koy nuyu bu baax a baax moom tam jox ko wàcc waayam waaye bu ma jógee foofu daal di nuyu ki nga ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi teewal Grand Laye ma bàyyi kenn si ñoom daal di nuyoo téléspectateur Jama TV ñuy seetaan. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu yow journaliste maa ngi lay fay bu baax. nuyu waa Jama TV yëpp. waaw y compris. di gërëm tamit laay di ko remercier bu baax ci initiative bi mu jël nii pour soxali sport Wakaam sax laay wax man parce que du si avion kese ànd taxaw si avion la ñuy wax mais pour Wakaam yëpp la dëgg la parce que buñ paree si diin bëgg nañ defaat yeneen yu gën a mag di ko dolliwaat di ko gërëm laay suñu grand la suñu lépp la moom mention lañ koy wax. macha allah waaw di féliciter encore équipe yi nga xam final nañ mooy comme li nga wax rek ñoom ñoo wane lépp lu tax ñu naan football. dëgg la ba ñu yegg si fii di leen féliciter waa Toulouse. ak waa Mbaar mi di leen féliciter tamit. dëgg la foofu la ñuy commencer aussi. macha allah ma daal di jàll bi sama gauche tamit fekk fa beneen joueur grand joueur ndax laay wax ma nuyu ko bu baax a baax jox ko wàcc waaye mbàkk mu nuyu téléspectateur Jama TV ñuy seetaan. waaw asalaamaaleykum maa ngi lay delloo nuyoo bi. maa ngi nuyu ñi si plateau bi yëpp. ak waa Wakaam ñëpp. ak monsieur le maire. man moom li may wax ci kii bi mooy dafa doon loo xam ne lu rafet la rek. Wakaam xamee ñu ko lu dul football. te tey jii nii buñ gisee ku ñu ñëw jàppale si football. ñun dañuy kontaan ci loolu. dañuy commencé si Grand Laye Ndiaye. ñun dañ jël affaire bi préparé ko mais moom moo ñu ñëw jàppale si yëpp moo ñuy dooleel. tey buñ yegsee fii nii dama naa grâce à moom la. munoon na toog nag di ñu seetaan parce que si avion demoon nañ ba soxla ko lool. ak doole pour football. mais tey benn terrain la ñam te moom moo ñu jàppale ba fi ñu yegg si nii tey ñu yegg si dañuy ñaan yàlla daal mu dooleel ko bu baax dëgg la bàyyi ko suñu kanam moom moo xam lu mu bëgg nag ñun lu mu bëgg rek ñu ci ginnaawam pour jàppale ko macha allah ngeen tëral journée bi nga xamante ne mooy bés bi ngeen di finale bu nekk le 23 je pense samedi 21 incha allah ngeen nar a finalu félicité avion nan ngeen waajee tey programme bi nan la tëddee waaw programme bi suuru final bi programme bi dina am na préparation finale bi mooy matin bi dina am jigéen yi nga xamante ni ñoo res wàllum organisation bi dañ gérer loolu si weneen wàllu côté beneen bi ñoo ko gérer terrain bi dina am lépp li nga xamante ni final bu neex war na ko am jour boobu dina ko am beneen bi mooy invité yi tamit am na invitation de marque commencé que fii suñu goxam bi suñu gox bi commencé que si maire bi Aziz moom si invitation yi la bokk invitation d'honneur yi ak yeneen notable yi ne si biir Wakaam lépp encore tamit di delluwaat tamit ginnaaw tuuti dëgg la si mooy li ñu commencé nii biñ koy doo xam fii bi ñu koy commencé pour man kii moo ko commencé dëgg la moo ko commencé mooy première personne bi def man génaa si tournoi Paa dëgg la tournoi Lyon kon moom tamit dañ koy remercier bu baax a baax ñu bokkawaat fii nii waaw loolu moom nii si invitation yi lay bokk. dëgg la waaw macha allah lay bokk incha allah. macha allah. noonu lay commencé. final bi dina neex li nga xamante ni final yi mag yëpp dinañ ko am. dina ko am waaw yëpp dinañ ko am. incha allah équipe yëpp tamit. équipe yi nga xamante ni dañoo participer si tournoi yëpp. dinañ am ay récompenses yu ñu leen jox. équipe yi participer yëpp si tournoi bi. incha allah incha allah. mu ngi noonu donc damay bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Raoul Pape Babou defe naa ne ñi ñoo koy Pape Babou ñi di ko woowee Raoul le français ndax moom macha allah daa ma sa bëgg a boppam Pape dama lay daal di bàyyi itam nga wax ñu final bi yéen itam waa mbaar mi ñun dañu jàpp ne géej ku fay dem rek loolu mënoo dara lu sànni mbaar mi nga day na waar tamit xam nga nit ñi moo leen rey xam naa loolu leen rey ñoom loolu moo leen nax may waaye parce que bu ñu ne mbaar bi dafa doon benn màkkaan boo xamante ne doon ko liggéey
pour tout Wakam. mbaar bi ñëpp ñoo fay tasee. dëgg la boo koy seet quartier yi ci Wakam yëpp. dañ fay ñëw di participer naan ataaya. en même temps di surveiller géej gi di def foofu suñu petit camp et tout. donc moo tax sànq may remercier Grand Laye. donc bi mu defee invitation yi invité ñu ñun waa mbaar bi. ñu dem participer dignement aussi. yàlla indi ñu en finale. ba final avant may sori may. damay massawu le maire. Abdoul Aziz Gueye. ak président Alfred Bathily. parce que aussi ñàkkul barke démb dégg nga suñ pelouse bi nga xamante ne dafa tàkk. dafa tàkk xam kenn xamul lu ko taal. kenn xamul lu ko taal. bu fekkee yàlla nañu yàlla may yeneen i pelouse. amiin yaa rabbi taaru yooyu. amiin yaa rabbi bu fekkente ne aussi loxo doomu aadama da ci ne. yàlla na ko yàlla nit leeral ko. amiin yaa rabbi parce que aussi bu ñu amee. pelouse bu mel noonu doon xool espace bu ñu ko teg. pour jeunesse Wakam ñëw bénéficier aussi. ñu koy un bon jour rek ñu ne tàkk na. donc enquête mu ngi en cours. donc bu fekkee loxo nit mu ngi si. yàlla na ko yàlla nit. bu fekkee ne mbiri yàlla la. yàlla nañu yàlla may lu ëpp loolu. te dama defe ne loolu waa Wakam yëpp lañ ko defal. nekk Aziz moo ko moom nekk Alfred moo ko moom. pour ñun ñëpp la woon c'est pas Alfred Bathily donc pour Wakam gëpp la. parce que aussi bu fekkonte ne jag na ni mu waree. à l'heure actuelle finale bi duñ ko football CA foofu la ñuy dem footballé ko. mais yàlla dafa def daal li gën. heureusement amul benn blessure. donc dégâts matériels la rek. te je pense bien que ne li ko fa teg mën na ko fa indiwaat. dañ koy santé yàlla rek di wax aussi ne. finale bi ñu ngi koy préparé bu baax. waat leen ko de. donc comme finale bi moo ñu fi bi fa la nar a dem. ñun bëgg nañ jël coupe bi. indi ko si koñ si suuf quoi indi ko tefes jaaraax moom ndogaale yére ba ñi may déglu dinañu xam bu baax ñu jaaree foofu ak moom bëgg neen ko jël daal mais avant tout damay remercier yaayu mbaar ba dëgg la mbaar ba dafa am yaay am papa dëgg la ñu koy wax Issa Gueye dëgg la taa Issa Gueye waaw ñu koy nuyuwaale bu baax a baax ak jëkkëram di Bira tonton Bira ñoom ñooy parrain wu mbaar bi quoi dëgg la di remercier responsable yi nga xamante ne ñëpp ñu ngi fa jàppale ñu ba ñu egsi fii donc mënuñu lu dul remercier leen kontaan ci mbir mi di invité ñëpp aussi dëgg la parce que ni ma déggee final bi dina neex parce que boo laajte kan mooy parrain bi ñu ne la monsieur Farba Ngom donc laaj na daal ñëpp ñëw dëgg la ñëpp Wakam gëpp invité nañ leen avec Laye Ndiaye moom tout est possible waaw dëgg la na Wakam yëpp ñëw soutenir ko parce que aussi lii booloo la waroon dëgg la booloo mu tànn ay nit dëgg la jiite ko dëgg la indi affaire bi ba fii donc c'est à saluer vraiment grand Laye ñu ngi lay remercier bu baax si geste bi di ñaan dëkk final bi parce que final fête la dëgg la fête la final fête la donc may wax ñii rek ne leen final ça se joue pas ça se gagne dëgg la inchallah ñun dinañ def le maxi daal ba jël coupe bi yóbbu ko géej ngeen ñëw ñu fête ko ensemble vraiment macha allah loolu laa si doon wax mi ngi noonu donc yow dama lay bàyyi nga wax ma tam yow tam nan nga waajee sa final ñu ngi koy waaj fexeel baabu la ko yóbbu de yaa ngi dégg na mu waxee waaj bu baax non baabu du ko yóbbu ñoo koy jël ñun ñooy xale yi ñoo gën a soxla. déet kàttanu yàlla ñoo koy jël. wóor na leen yéen dinañ ko mën a kii. ñu feet si. waaw ñu ngi koy xëccante de nee na leen invité ñu feetu si ñu ngeen dañuy jël ànd ak moom dem tefes dem fépp daal di koy kii mais man daal faruma nag mais xam nga nag des fois nga gis dëgg teg sa baaraam faruma nag man ñun ñaa ngi sooy mbër ngeen waaye nag kaay ma xamal la tefes nga àndal de tefes géej nga amoon affaire de géej. ñun nga war a waaw pare ngeen si plan yëpp. si lépp bàyyi la ñuy def di xoññami leen de ñoom moom naka géej la ñuy indi moom. non dañuy teg bal rek dawal. que le meilleur gagne. incha allah macha allah donc damay retourner si le grand joueur moom tam mu wax ñu nan la préparé ak ñi nga xamante ne moom mooy joueurs yi parce que loo gis lu nekk am na ku ko ŋànk donc programme am na fi ñoo xamante ne aussi ñoom lañ dénk li nga xamante ne moom moo jëm si final bi lan nga ñuy wax tey bu ñu la waxee nan ngay waajee li nga xamante ne moom mooy final bi nar a am entre mbaar mi ak fan. kii Toulouse ok. waaw teew gën a siiw. waaw. baa mu ngi lay sànni xeer de. dañuy kontaan si final bi quoi. parce que ñun jàppoon nañ ne tournoi bi commencé woon nañ ko. te yàgg nañ ci tournoi citadin. comme tey lii dafa neex ñu dem ba Gisoor. mbaar mi sax laay wax. xam nga dama tàmm Gisoor. dëgg la da nga tàmm Gisoor. mbaar mi ak Toulouse. le final ba pare ne Gisoor. mu doon final boo xam ne final bu
neex la. parce que niñ ko commencé. yàlla dimbali nañu amul coow amul dara ba fi yegg si nii. macha allah ñaan yàlla loolu continuer. du am dara. parce que Wakaam pour man benn la. kenn mënu ko xar ñaar. dëgg la tey boo nee Citavion sax ne Guissor. benn la ñi ne Guissor ñëw dëkk Citavion. dëgg la ñi ne Citavion ñu ngi Guissor. ñu ngi waajal nag final bi bu baax a baax. te dina neex man. si équipe bi rek laay waxal. ñun moom suñ côté. dina neex trop sax. dinañ gis final bu ñu mësul gis parce que ki ñu àndal moo tax. parce que moom lu muy dugg rek da siy dugg ak doole. ñun sax day dem ba daf ñuy ëpp doole luñ def daf ñu doyul. dëgg la léegi nag ñun pour ñu jàppale ñu. ñun équipe bi la ñuy ñaan rek. nañ ñu jàppale bu baax ñu jàppale Wakaam la rek. coupe bi du jógee fii dem Guédiawaye wala dem fenn. suñ biir la ku ko jël. ku ko mérité yàlla la ko yàlla jox. amiin yaa rabbi loolu mooy suñ préparation su final bi te ñun ñu ngi pare bu baax. yéen a ngi pare bu baax pare ngeen si lépp. ko si sécurité parce que final nekkul loo xamante ne dafay yomb. final nekkul loo xamante ne dafa nekk lu léger parce que buñ ne final rek lépp de ku ko dégg da ngay daw ñëw sama genre nga xamante ne dañoo mën a tooñ ñeneen ak ñeneen ñi neex ñeneen ku nekk ak jikko bi ngay indi donc final niñ koy waajee amaana nekkul lu oyof daal ndax pare ngeen si plan yëpp côté sécurité et tout. côté sécurité pare nañ si lépp. am nañ ko ba même commandant bi dañ ko envoyé invitation. même Aziz. ñëpp kon nit ñu mel noonu bu ñu xasee ne dañuy ñëw pour ñëw participer si fête boo xam ne pour Wakaam la. dañu war a pare côté yëpp. dëgg la ba Guissor sax am nañ fa ñu ñuy jàppale. ñoo dëgg xam la ne si lii bi la ñu bokk. kon mooy que yemale ñu ko fii nii. dëgg la ñun ñëpp benn lañ. ñun moom yàlla baax na quoi. yàlla mooy mooy yàlla nañu yàlla jàppale ba ñu egg si jour bi. bu boobaa moom nit ñi bu ñu ñëwee dañu xam ne carrément. pare nañ. dëgg la ngeen am si réussite totale. loolu la ñuy ñaan ayca Raoul. damay ñëwaat si yow parce que comme ni ñu koy defee xam nga tey buñ ne tournoi xamee ko si yow ndaxte du yàgg na boobu ñun gën nañ nekk xale Pape Babou mi moo daan def li nga xamante ne moom ay tournoi fii si terrain naar yi amoon na sax ay équipe bu jigéen Pape Babou. pourquoi pas comme ni ñu ngi def yu góor pourquoi pas mënoo dekkal yu jigéen tamit. mais may tournoi rek. dafa xaw a métti. dëgg la moo tax ku ko organiser dem ba final. jàmbaar nga dëgg la. parce que nga tasay dajale plus de 16 équipes. si biir équipe yi ku si nekk da ngay yor sa jikko. nga bëgg a canaliser ñëpp. bëgg a toloore ñëpp bëgg a àndaa ñëpp si benn rythme bi. donc day metti trop. moo tax ku def tournoi ñëw ba final. kooku mention spéciale lañ ko war a wax. moo tax ma wax ko grand Laye. vraiment Laye Ndiaye maa ngi lay remercier parce que dama xam ni si tournoi. dëgg la xam nga ko yàgg nga koo def may def tournoi ñoom ay xale neen woon. donc at bu jot ma def tournoi. invité autorités yi mu neex trop. macha allah mais da ngay dem ba ci biir. jikko yi commencé dëgg la waaw coow dëgg yeeg la yooyu. donc boo demee ba amatoo yenn kii daal. vaut mieux nga wàccaax booy yi. dëgg la booy xool li ci biir. dëgg la noonu la demee mais tournoi moom. ku ko réussir dem ba final moom jàmbaar nga. dëgg la moo tax ma leen di remercier bu baax. di kontaan aussi si yéen. waa Jama. dëgg la kontaan si yéen parce que aussi lii day doxal ab dëkk. dëgg la donc ñee ñu ngi toog seen kër. ñu ngi seetaan. dara umpu leen ci dëkk bi. yéen a ngi si terrain bi. donc loolu daal laa amandi woon lu may waxati. di leen remercier bu baax a baax. macha allah mais tournoi moom. bàyyi ko boy. mi ngi noonu donc Babou est-ce que yéen seen i joueurs comme man xamee naa si yenn joueurs comme ku si mel ni Thiamalaay. mais am na ñoo xamante ne est-ce que instant bi Babou est-ce que bay wa ngeen xool ñi ngeen di classé de. ñu ay xale lañ de. non mooy li ma la wax sànq. ne la final. dafa doon loo xamante ne. ça se joue pas nii ça se gagne. parce que aussi nga ñëw ku jël boo jógee terrain. duñ la laaj kan moo dominé. dëgg la duñ la laaj kan moo am balu poto. duñ la laaj kan moo dugal arbitre bi bañ ko. li lay laaj mooy kan moo jël coupe bi. te ñun coupe bi moo ñu intéressé. te incha allah ñaan leen yàlla jël ko. wëraax moom Wakaam. xamal ñëpp aussi ne leen c'est Wakaam ki gañ. dëgg la mooy comme li Ousmane wax léegi mon frère. coupe bi ku ko mënta jël. dëgg la du génn Wakaam fi lay resté. vraiment comprends nga donc neen ko def si fair play. di invité ñëpp nag. waaw ñëpp ñëw. di invité ñëpp. bu kenn parce que droit bi nga xamante ne moom la ci Laye Ndiaye am. ak ñi ko organisé. ànd suqali Wakaam ak Cité Avion. ñun aussi droit boobu neen si am. en tant que finaliste. comme dem nañu final. reyante neen ba fii 16 équipes la woon si je me trompe pas. yàlla di def chaque match bu jour la jeexee ñu tiré. ku nekk joué ba ñaari équipe yi ñëw ci mujjanteel ga. donc ñoom ñaar ñëpp ku ci ama ku ci ñàkk kenn démérité wul. donc dañuy kontaan daal si initiative bi. di ko rafetlu. amuñu daal fayu Laye Ndiaye daal vraiment macha allah loolu la rek donc damay jàllaat si beneen joueur waa Toulouse. tey parce que xam ngeen ne yow wax nga léegi nee nga ay xale ngeen
te bu leen fàtte nag des fois ne football ma nga koy def ndax lépp technique la lan wax ngeen ñu préparé côté boobu. ay mag yëpp dem nañ toogi ñi kes des dañuy tamit samedi la ñuy xaar pour toogi incha allah dimanche guddi ñu toog toogi xaar ngeen toog ba déwén alors dina yomb loolu yomb na torop ay ca mi ngi noonu donc ngeen jël li nga xamante ne moom mooy bés bi pare ne ko ki nga xamante ne moom mooy ki gën a sës tonton Ablaye Ndiaye ndax saa boo waxee di nga dégg turu Farba Ngom si gémmiñam donc loolu ban mbégte la leen def ngeen xëy ñu ne leen parrain bi def nañ ko ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom ndax moom gis nañ li nga xamante ne moom lay def si dëkk bi gis nañ li nga xamante ne noonu la nekkee fa mu dëkk ba tax ñëpp daal di koy jox bopp tey su ma la waxee tey nga wax ma mbégte bi ngeen am jour bi ñu leen waxee ne leen jox nañ ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom def nañ ko parrain bi na la leen def loolu. waaw man de dama naa ne dañ kontaan nañ trop ci loolu noonu parce que lu rafet la tey jii nii nga organiser tournoi jël kilifa gu rëy gu mel noonu ne moom lañ la parrainel sa tournoi te moom nangu na ko kon ñun ñooy préparé wu rek pour bu ñëwee mu kontaan si nga xam ne moom ñun ñoo ko tuddee parce que nit moom tuuti bësam lay tolloo te ñun waa Wakaam mun nañ bës ku ñëw fii nii boo fiy jóge waat tam pour beneen yoon bu fiy ñëwaat dina fi sawar a ñëw loolu kontaan nañ ci trop macha allah. Aïcha mu ngi noonu bu ñu waxee loolu tam wax côté li nga xamante ne moom mooy supporter parce que ku nekk day ñëw ak sa équipe parce que comme dañ daan def comme ni ñuy def yeneen match yi ñi dañuy toogee côté bii ñuy toogee côté bële wala da ngeen jël lépp rek teg ko ku ñëw toog comme tournoi la amul ay équipe comme ñu ne Jaroole wala ñu ne Guy Soor. waaw boo gisee loolu sax déjà terrain bi fay ñoom jëlal nañ seen bopp seen part ba pare parce que waa mbaar bi buñ ñëwee ñoom am nañ fu ñuy toog suñu booy itam buñ ñëwee waa Toulouse ñoom am nañ fu ñuy toog si terrain bi lañ dëkk sax ñoom loolu laay wax waa Guy Soor tam am nañ fa benn kër déjà dama naan siège bi waaw am nañ siège foofu ñoom kër Caama dëgg la lépp fa lañ koy defee man daal pour man côté toog bi sax warul doon problème parce que ñun ñëpp benn lañ coupe la rek dañ ñëw pour foo yàlla moo def 16 équipes la woon te ñëpp amaana jaar nañ fa bëggoon yegg fi ñoom fi ñu yegg nii tey boo nekkee sumbee si dara da ngay ñaan yàlla mujjee si ñi fay nekk dëgg la yàlla nag def na ñoom ñoo fa mujjee ñoom ñooy wane li nga xam ne rafet na ba bu ëllëgee ñun ñu mun a taxawaat si beneen tournoi boo xam ne ñëpp dinañ si sentir seen bopp ñun loolu lañ jàpp ñoom daal man damay wax chaque jour rek ñoom dañ ñu jàppale rek bu ñu jàppale ñun ñu mën a doxal dëgg la macha allah comme ni ñu ko waxee toujours nee nañ li nga xamante ne moom mooy match football fair play la man damaa jàpp ne loolu mooy war a gën a boole ñëpp daal di nekk benn mais dañuy gis ne apparemment suñu ñi nga xamante ne moom mooy nawetaan yi di am zone 5 mu nga xamante ne moom mooy Wakaam toujours dama koy wax ci émission yi nee na ñun waa Wakaam dañoo war a bañ parce que dañu étiqueté leen taf ko suñu ginnaaw mooy que fu ñu dem il faut ñu xeex il faut ñu xuloo te loolu comme ni ma koy wax nee naa ne àdduna bi kenn gënuñu see civilisé kenn gënuñoo xam suñu bopp kenn gënuñoo bokk si yax yu rëy kon nag dafa am loo xamante ne war nañ ko mën a jombale suñu bopp saa bu ñu amee dara loo xamante ne muy match zone 5 wala mu nekk leneen ak leneen football la fair play la tey jii di nga gis doomu Pa Babou jógee fi nga xamante ne moom mooy Jaloore doomu kii jógee Guy Soor ñuy ànd guddee bëccëg suba ngoon ñu war a daje ñu dégg ne ay ñaawtuf day am donc loolu dañ koy ñaawlu bu baax a baax di wax ne incha allah comme ni ma koy waxee toujours nee naa jooy nañ fi ba li nga xamante ne moom mooy match yi daal di retrouver waat ñaan nañu ba lépp am donc dañuy ñaan rek ñun itam li nga xamante ne moom la ñu jëm muy suñu quart de finale ñu joué ko si jàmm ak salaam donc damay def dernier tour table ma jox ki nga xamante ne moom mooy Raoul Pa Babou mu daal dañuy jox li nga xamante ne moom mooy dernier message am wax ñu aussi lan la waa tefes yóbbante waaw bon May merci beaucoup encore une fois bon fi nga terminé noonu fa laay ñëw parce que aussi lépp ci Wakaam la te aussi bu ñu ne tournoi defe naa ne tournoi nawetaan moo ko mag dëgg la donc nawetaan waroon na jël sa boo koy seet bu yàgg donc ñaari équipe yi ki nga xamante ne mooy Jaroole ak Guy Soor ay doomi ndey nañ dëgg la ñoo bokk ndey ñoo bokk baay laay dëgg la ba ci tefes gi ngay wax mbaar boobu ngay wax boo fa demee majorité bi ay waa Jaroole neen gis nga macha allah majorité bi ay waa Guy Soor ñeneen ñi toogee de partout ñëw dëgg la donc ba batch yooyu sax buy am ñun dañuy préféré sax ñu ne yàlla neen ko renvoyé dëgg la wala ñu ne yàlla bu mu am parce que bu fekkoonte ne ñu naax ñun rek on se sait du am problème mais day am ñoo xamante ne amaana du ñu dëkk sa dëkk ba dëgg la wala aussi ñu doon ay nit ñoo xam ne sa dëkk ba neen dëkk mais dañu ànd ak fitna dëgg la donc mooy loolu donc may ñaan ñu war ko football si fair play parce que aussi ndam li du mës a génn Wakaam
Gisor Jarole ñooy takkante jabar dëgg la ñooy dem leen te ngénte billaay dëgg la ñooy dem leen te dëj da ngay gis guddi bu jotee waa Gisor yi ñu ngi dem tëdd ci Jarole dëgg la waa Jarole yi ñu ngi ñëw tëdd sa Gisor Gisor dëgg la donc foofu jàmm rek moo fa war a mën a am aussi bu ma jógee si foofu parce que aussi da ngay tourner waat aussi dem si beneen sens bi da ngay gis ne ñu ne jàkkaarloo sumba gi dëgg la ñoom aussi pareil même chose nin dëkkee dafa jegeñee xat torop ba nga xamante ne daal lépp war nañ ko def si fair play dëgg la bu njëkkoon bi ñuy def nawetaan dañ ko daan def pour dajale nit ñi vacances jot bañ xale yi dem géej dem na fi def di naka sadul noonu ñu boole leen ci benn tournoi ñii di football ñii di athlète ñii di damier ñii di théâtre ñii di def liñ def ba da ngay retrouver dajale jeunesse bi yëpp si benn bloc boo paree nga génne say trophée joxe mais là maintenant gars yi ils font du n'importe quoi qu'on puisse dire da ngay gis ne da ngay ñëw stade ñu ne la toogal nii sa place fii la nga wàcc fa sa place dem si place bële bu boobaa yaa ngi indi ay dëgg la éviter yooyu may remercier waa zone 5 aussi bu baax parce que jël nañ si ay décisions yoo xamante ne ni ñaari ASC yëpp ku si dugg am nga fooy duggee macha allah muy versaire di porte entrée di tribune lépp nee neen ku nekk fii ngay toog fii ngay nen respecté loolu rek yam ci arbitre bu soufflé que le meilleur gagne dëgg la man loolu laay ñaan di wax ne lépp c'est nous daal macha allah donc dañ lay wax yow itam merci beaucoup di daal di jaajëfal ki nga xamante ne aussi moom moo fi teewal ak nga xamante ne moom mooy tonton Ablaye Ndiaye ma bàyyi la nga daal di jox sa dernier message daal di defaay tàggoo pour tàggoo waaw di remercier waat ñaari équipe yi nga xamante ne ñoo dem final di féliciter tam équipe yi nga 16 équipes yi nga xam ne yëpp bokk nañ ñeneen yi bokk nañ teel a toog ñeneen itam dem nañ ba fenef yi toog di leen remercier di remercier organisateurs yi di remercier encore tamit parrain bi Farba laay amuñu fayam laay moom dañ koy remercier chaque jour di fàttali tamit si biir tournoi bi tamit si final bi dina am match jigéen yi ñoom ñooy njëkk a joué nañ joué dëgg la mënoon ngeen indi jigéen ñi waaw mënoon ngeen indi jigéen ñi xaw jàmm dina am tuuti jiw jigéen yi waaw di delluwaat si li ñu wax rek si match bii di ñëw match Wakaam bi pour man Wakaam ñun football lañu xam kon dara mu man bi ma juddoo Wakaam màggee fi ba doy ni ma doy nii musuma dégg am nañ mbër bu mag musuma dégg am nañ leneen ñun dëgg la footballeur rek ak basket dëgg la kon pour man loolu noonu ñun dañ si war a jàpp nga xamante ni ëllëg ñu comme ni ñu ko daan jàppee Wakaam da nga daan toog fii da ngay toog dégg 3 pro am na fii 4 5 kon loolu noonu football bi moo ñu ko may ak jàmm ji ñu amoon fii lañ daan joué si nawetaan ba mu jeex te du mos a am problème kon tey jii loolu boo foofu la ñu war a continuer di waxaat ñaari supporters yëpp ñu dal xam ne lii football kese la bu jeexee après dañuy dellu wax si liñ nekkoon dëgg la macha allah waaw di remercier merci beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow tam si teew bi mais balaa may dem si ñaar ñi si des damaa bëgg bu dee baax na Régis nga jox ma benn clip en attendant ma dugal sama beneen gan bi mu ñëw taxaw ni sama côté comme dafa ñëwoon pour li nga xamante ne moom mooy mbir mi ñu daal di tëjandoo rek def ko fair play parce que moom tam si joueur la bokk te ñu daal di am ki nga xamante ne ñoom ñooy waa mbaar mi ak waa pelouse donc Régis bu baaxee nga jox ma benn clip en attendant mu daal di ñëw bu ñëwee rek nga daggal ma ko comme ça ñu daal di continuer li nga xamante ne moom mooy tàggatoo bi. sama aljana mbaa dama merete mon amour man duma la bàyyeete sama loof ci yow sax def ma mujjee tiital sama mbëggeel ci yow chéri ëpp na ma doole tànn naa la yow chéri tànn naa wóolu naa la baby wóolu naa la bul may sorete damay bëgg nga may seen xam naa su ma lay seen yow baby da lay neex saree ji def ma neex damay bëgg ngay kontaan soo ko waxee dina ma Aïcha mi ngi noonu ma daal di demaat sama gauche ma bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñooy organisateurs yi ñoom itam daal di ñu jox seen dernier message wax ñu ñoom itam nan li nga xamante ne moom mooy seen tàggatoo joxewaale aussi seen message daal di waxaale programme bi aussi que ne parce que boo xasee ba ñëw média rek war nga mën a oo nit ñi comme ni ko Raoul defee ngeen daal di oo waa Cité Avion oo waa Wakaam parce que da ngeen am gan gu rëy goo xamante ne dañ ko war a teeru comme ni ñuy teeroo buur. waaw ñu ngi leen di remercier yéen waa Jama TV ba pare yéen ñi ñu gën a yombalal liggéey bi te jàppale ñu si commencement tournoi bi ba muy paree jeex presque chaque jour yéen fa dëgg la te mosuñu leen woo ngeen nañu déedéet dëgg la comme dañuy dellu di leen remercier ñaanal leen seen télé bi fi ngeen bëgg mu jëm yàlla na fa yàlla yóbbu amiin yaa yokk ba ñëpp di ko dégg amiin yaa rabbi waaw ñun pour man damay delluwaat tamit si benn message bu ndaw rek bu bëgg a lancer mooy que
Wakaam tam ñun dañ am équipe bu football. muy US Wakaam. buñ fa footballu laax. football fa ñun équipe bi daf ñu ñor. dëgg la. nañ bëgg suñu magu dëkk bi. nañ gëstu équipe bi. ñu jàppale ko parce que Wakaam turam dafa war di yéeg chaque jour. dëgg la man loolu laay ñaan chaque jour. nañ jàppale équipe bi. ñu xam ne ñu ni neen la buñ ñu gañee. Wakaam la ñuy wax. doo dégg ñu ne kii lañ gañe wala lii. dëgg la nañ jàppale USO. mu jéem a yéeg egg fi mu eggoon parce que Wakaam bu dul dara rek. dañ ñuy cité si dëkk yi nga xam ne. ñoo gën a rëy ñoo gën a neex. dëgg la kon ñun nañ jàpp ci loolu. à part ça nag si côté tournoi bi laa wax. ñun moom comme li may waxoon sànq rek. mooy que ñun ñu ngi ciy taxawaay yëpp. nit moom ku fa ñëw di nga kontaan. dinañ la recevoir. en plus équipe yi bokkoon ñoom ñëpp. tamit damay lancer waale benn message. amul benn équipe bu ñuy bàyyi loolu moo lay wan ne dañ ñëw rek. pour foo dëgg la ñoom ñëpp dañuy am récompense. amul benn équipe bu ñuy bàyyi. bu déwénee tam ñu ngi waajal leneen. incha allah pour ñu jàppale ñu. mooy que équipe bi bu ñu jàppalee bu déwénee. ñëpp dinañu mën a ñëw soutenir. ñu eggale affaire bi tamit di remercier grand Laye Ndiaye. chaque jour moom la ñuy remercier parce que moo ñu jàppale si li ñu yegg nii tey. xëy na mun nañ organiser mais booy organiser daa am ñu la war a pousse. dëgg la nga dem dëgg la moo ñu jàppale ci lépp yàlla na ko yàlla jàppale na bu baax moo xam li mu bëgg ak fi mu jëm yàlla na ko yàlla yokk amiin yaa ak rabbi Baye Serigne tamit si la bokk doo gay xam ne waaw ñëpp si ñi ne woon si organisation bi métti woon na trop mais moom ñu ngi sant yàlla bu baax dëgg la di remercier ñëpp nag macha allah damay daal di tourner si waa pelouse di bàyyi la ñoom tam ñu daal di tàggatoo wax ñu lan ngay wax tey say joueurs. waaw di nuyu ñi organiser tournoi bi den remercier si li ñu jël dugal ñu si di leen remercier ñoom ñëpp di nuyu Abdou Khader waa frontière Grand Oumay Fallaaw baax macha allah donc moom daal léppam falaaw la moom daal dafa mel ni bal bi la gën a mën dañ ko bàyyi bal bi mu ngi noonu mën tam ma amoon mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen ci seen biir émission Mayna Show ku ne xam ne ne Mayna Show daamul demee nii mais temps yi dafa am loo xamante ne dañ see dugg sësi rek parce que comme Wakaam la te ñun tam Wakaam la ñu bokk kenn suñu fii la ñu juddoo yaroo fi màggee fi yàlla def ñu nekk si média di liggéey donc lu fi am rek war nañ si dugal suñu loxo ba ñu xam ne ñu ngi ko siy def donc mu ngi noonu damay jox di dégg mën tam suba incha allah di remercier ñi nga xamante ne tey ñoo fi teewoon remercier bu baax a baax sama mag ju baax ji di Pape Babou moom tam macha allah ndax gis naa ni muy jàppee sama liggéey damaa lakkale saa ma pare rek envoyé ko émission yi mu encouragé ma wax ma wax ju rafet macha allah te lu mu nekk bu ko yëgee dina ma wax ne ma carrément dama fii saa bu match amee dama koy woo téléphone moom ne ko dama bëgg dem place sàngam mu ne ma woowal kii jëlal numéro bi nangam ak nangam te mënoon na la see bañ a fekk maa ngi lay remercier bu baax a baax remercier ñëpp ñi nga xamante ne tey ñoo fi teewoon waa Cité Avion waa pelouse yéen tam nuyu naa leen ak sama joueur bi taxaw moom dafa yéex a dugg mais maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di leen jox di dage suba incha allah remercier bu baax a baax comme ni nga ko waxee toujours rek sama yaay gi Gane Tabara nuyu naa la bu baax a baax jaajëfal la ñaan la yàlla gudd fan wu ànd ak wér ndax xam nga ne bu woon yow lii du am wax dëgg yàlla maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy suñu PDG sama employé boobu si ginnaaw maa ngi koy remercier moom tam di ko jaajëfal bu baax a baax di leen jox di dage suba incha allah seen beneen numéro Mayna Show jërë ngeen jëf